mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yow mi siifur Baye Birame 2 Jaamal TV maa ngi lay ñaan ngay commentaire tey partager tey j'aime bu fekkee abonné goo ngir yàlla nga laal cloche notification boobu nga bës abonné bi laal cloche notification bopp xam ne moo ñu may doole. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di siyaare yéen mbokki taalibe yëpp kenn ku ne ñu ngi lay jox sa wàccuwaay. boo gisee programme bi nga xam ne nii mooy programme safar bi yàlla dogal ñi jagleel ko soxna Mariama mu Sëriñ Saliou Fall mu sëñ Mor Ablaye Fall. boo gisee ñu jagleel ko dafay loo xam ne lu mu yeeyoo la ndax gis nañ ko muy liggéey ci yoon wi lu am solo ci daayira bi daayira maam Cheikh Ibrahima Fall soppee sëñ Mor Awa Tall nga xam ne nii dañoo jóg fas yéene lépp loo xam ne nii ab yëngu la muy ab liggéey ni yoonu kër Cheikh Rafal bi daan doxee daal ñu fas yéene doxee ko fas yéene liggéey bu jóg ñu def ci suñ kemt lay kattan ci liñ ci man ak luñ ci mënul ndax kat yoonu Baye Fall moom dañ ci waxtaan tuuti ci yoonu Baye Fall ak ni muy doxee ndax fu ne ñu bëri dañ naan jébbalu ga nii jébbalu ga naa sëñ bi nii sëñ bi naa waaye sëñ bi dafay ku am xel muy maam Cheikh Ibrahima Fall bi yàlla dogalee ku tedd ki wàcce ko dafa dem Ndar ñu fa jógee ko dem Ndar bi mu demee Ndar dafa dem commencé liggéeyam boobu nga xam ne moom lay def ndax Cheikh Ibra Fall moom ku naan Cheikh Ibra Fall dof la yow yaa xamut ndax saayir si rek laa lay wax nii ndax moom ba mu demee Ndar dafa ut ay suuf yoo xam ne nii moom moo ko wutal boppam yoo xam ne nii da ciy dem di ci bay ay tool jël ay nit ñi nekk fa di bay. maam Cheikh Ibrahima Fall amoon na fa juróom benn fukki bitig yoo xam ne nii da ci doon jaay di ci dajale alal bi yàlla dogalee ñi indi Serigne Touba Ndar bu jugee ko fa yóbbu ko Gabon léegi la mu doon yaxantu mu fas yéene njaboot ak Serigne Bamba gi mu daleen ci taxaw heure bu ne muy jëw di yónnee ci rakki Serigne Bamba yi ak maam Thierno ak taalibe yi di leen ci taxaw boo gisee may la Cheikh Ibrahima ku xereñ la woon ku yeewu la woon ndax ku yeewul mënoo lool ba mu ñëwee dafa jël ay titre foncier te jamono jooja ñu titre foncier jafee mu jël place yu yaatu yoo xam ne nii da koo jël titre foncier ko boo demee Ndar xam na fa boo demee Tivaouane xam na fa boo demee Thiès kër Seex moo ko sañci xam ay tool foofu noonu daan fa bay ay naako boo demee Njaareem am na fa boo demee Ndakaaru am na fa te yooyu yëpp fenn fu ne da koo titre foncier te jamono booba nga xam ne Cheikh Ibrahima moom léppam dara asaarut ci wàllu saayir si laa lay jox noonu nga xam ne moom liggéey ak jaamu yàlla ci la nekkoon ak fépp foo xam ne sëñ Bamba wàcc na fa muy gaar bi fu sëñ Bamba wàccee fu ñu ko wàccee rek du tumuranke bu demee rek dina fekk kër Cheikh Ibra Fall foofa mu dal fa moo taxoon mu doon liggéey bu rëy boobu nga xam ne ni lépp ay këram la mu titre foncier ko yii ay tool la mu di ko bay di waa kër Cheikh Ibra Fall yi fépp foo xam ne nii jóg nañ ñëw lu ne ci yoon rek mu jëf ci lam ci war a jëf bu ngay gisee ñu yóbbu ko Ndar jaaxaloon nañ ñëpp ndax booba kenn xamut maam Cheikh Ibrahima Serigne Touba fan la ne tubaab yi newoon Ndar ci la dem xaritoog tubaab yi waxtaan ak ñoom ba bato bu fa ñëwoon mu xam kum bàttale ne sama sëriñ bi foo ko gis ci réew yi kooku bi mu demee ba Ndar mu gis ko bi mu ñibbisee la ko wax ne ko maam Cheikh Ibrahima de sëriñ ba ma nga Gabon mi ngi Gabon yàlla dogal na bi mu demee Gabon sëñ Fall la yónni doomam mooy taawam moom la njëkk a yónni ne ko boo demee nga seetali ma sama sang ba muy Serigne Touba moo njëkk a dem Gabon sëñ Fall moo njëkk a dem Gabon di doomi maam Cheikh Ibrahima Fall di taawam moo njëkk a dem Gabon ndax sëñ Cheikh Ibrahima moo ko yónni te loolu yëpp liggéey moo ko may su fekkoon ne duutoon liggéey loolu mënul nekk ndax boobu daara yi bëri na ndax ñu may wax ne ma am na jamono
lu ma 200 personnes yoo xam ne lépp ci ay waawam la ñuy wéy te kenn ku ci ne yii ci daara yi lañ nekk ñii ci place yi bitig yi lañ nekk ñii ci tool yi naako yi ci lañ nekk ñii liggéey lu ñu liggéey ñu dajale ko jox ko ngeen njaboot ak sëñ Bamba gi ba nga xam ne nii tumuranke amu fi benn tumuranke mosuñu ko am ndax moom liggéey rek la xam moo tax yoonu képp ku fi nekk di liggéey di jaamu yàlla loolu la sëñ bi santaane ab Baye Fall du na ngay soli sagar sëqal sa bopp rek ne man ab Baye Fall la Baye Fall du loolu Baye Fall jëf la nañuy jëf jël la ndax lii ñu taxawal nii tey muy liggéey bi jëf a ko indi te ku liggéeyut mënoo ko am ku liggéeyut mënoo am loolu kon nag bu fekkee ne dañoo yàlla dafa dogal daayira bi nga xam ne nii ñoo taxawal bés bi yëkkati seen xalal jënd seen i gàtt defar seen i beñe defar jël seen i café def seen i xéewal lépp ñu def ko ngir jëmmi sëñ Bamba mi nga xam ne nii daf ne na ngeen ma santale yàlla ñi parawaare bés bi di ci def lii te bu bés bi ñëwee fas yéene kenn ku ci ne da nga ci def lu ëpp li nga ci defoon ci safar gi kon nag su fekkee taxaw nañ taxawaay bi daayira bi def ko ñun mënuñ lu dul sant leen gërëm leen ndax xam na ñun comme yàlla dogal na ñun suñ doole bëriwut ñoom ñi taxawee bés bi moom muy ay ndaw di ay tuut tànk kon ñun dañ leen di ñaanal yàlla sama borom defal leen ay xéewal yu bëri yu baawaan lool barke maam Cheikh Ibrahima Fall ndax sëñ Saliou kat boo gisee lii am sëñ Saliou Fall boo gisee lii am waajuróom wa moo indi lépp ndax keroog ba fi sëñ Mourab laay ñëwee boobu mi ngi caameen mu dem xoo ko mu ñëw mu yëkkati sëñ Saliou ne ko lu ma xam lu ma jur rek jox naa ko sëñ Bamba kii nag moom maam Cheikh Ibrahima Fall laa ko jox moo tax Saliou boo gisee mu ànd ak àll bi muy àndat su nekkee ci yoon bi gëm ko xam ci dogu waajuróom wa ndigalam moo indi lii yëpp yàlla dogal mu am soxna si ànd ak moom ci loolu bëgg yoon wi lool sopp ko lool déggal ko ci lool ñi bokk liggéey bi di ko liggéey mooy gàmmu geeg gàmmuwaat geeg programme yi xam ci fulku bi nga xam ne ni sëñ Mountakha joxe na ko ci dëkk bi ñun ñëpp ñu bokk ci liggéey bi di ko liggéey ni ko sëñ bi bëggee ba di ci ñaan yàlla ñu xam ci ngërëmal Serigne Touba ak mboolem kuréel bi ñi nga gis ñëpp kenn ku ci ne sa taxawaay mooy bëgg rek Touba Fall li sëñ Mountakha yëkkati ko jox ko sëñ Malick ñu taxawee ko taxawaay boo xam ne ni ko sëriñ bi bëggee rek làq ci ngërëmal Serigne Touba képp la ci ñëpp di wut wax dëgg soxna yi ñu leen gërëm leen sant di sant gone yi nga xam ne ni ñoo nekk ci bitim dëkk bi nga xam ne ni ñoom itam seeni wërsëg ak seen lépp ñu ngi koy jël di ko indi ci dëkk bi ak xale yi nga xam ne ñoo nekk fii di ko taxawee ñoom ñëpp kenn ku ci ne gis nañ sa taxawaay bu wér a wér ndax lii kat mbooloo ko man loo xam ne lépp lu ñëw ñu yëkkati seen doole ak lu ñu xam def ko ca loolu kay wax dëgg yàlla dañ ciy sant bu baax a baax di leen ñaanal yàlla ñu yokk ba yëg ko ndax xam naa ne lii kenn ku ci ne xam na yéene sax li ñu war def ci bés bi nga def ko kon nag lu ñuy def mooy ñaanal leen yàlla ñu xam wërsëg woo xam ne ni kenn ku ci ne bu bés ba jotee da nga mën a def lu ëpp la nga daan def te it li ñuy ñaan yàlla mooy dem ba defi daane ay nag loolu la ñu ñaan yàlla di ñaan yàlla wërsëg yi yokk ba nga xam ne ni bu bés ba jotee réew mi yëpp dinañ leen xoo ñu ñëw ñu bokk ak ñoom safar gi ndax lii yëpp ay xéewal la xéewal yoo xam ne ni Serigne Touba ñi ko indil ñu di ko waajalee màggal gi wax dëgg yàlla kon loolu moo lay xamal ne taxawaay bi rafet na lool ñu ngi sant sëñ Malick bu baax a baax ndax gis nañ ay gi neex na lool macha allah tawfeex lépp tawfeexe na sëñ Omar Katafal nga xam ne mooy kilifa kër gi ñu ngi koy sant di ko gërëm ndax gis nañ taxawaay bi ci dëkk bi lépp lu jóg mi ngi ci taxaw na mu ci war a taxawee sëñ Moustapha Fall di porte-parole bi gis nañ ko ni mu taxawee rafet na imaam mi nga xam ne moom lañ jox jumaa ji gis nañ taxawaay bi bu baax a baax ndax kenn ku ci ne cër dafa am kenn ku ne ab cër la kenn ku ne xam na loo xam ne moom lañ la féetale nga di ci dox di ci wax te kenn ku ne fa nga nekk dara isigu ci lépp fu ne mi ngi dox macha allah ñi ñaan yàlla daal sama borom jàppale ñi defal ñu tawféex ci dëkk bi ak tund wi ak réew mi jàmm am ci réew mi bu baax a baax a baax loolu daal moom lañ ñaanal ñëpp di ñaan tawféex bu baax kon xam naa ne Cissé yow dañ la sant bu baax di la gërëm ndax gis nañ wax dëgg yàlla lépp loo xam ne ñu ngi koy ñoo ko ànd ak yow nga di ci def sa kéemtalaay kattan di ko jàllale ba ñu bëri man cee jot kon nag xam naa dañuy jox keneen koo xam ne ni dana ci mën a am ay kaddu yum ci sànni su ko defee boo ëllëgee ñu xam waaye ki nga xam ne nag moo waral ci bés bi muy Serigne Mor Awa Tall mi nga xam ne moo indi fi yoonu Baye Fall ndax boo gisee buñ ne kër Serigne Bamba ne kër Cheikh bi li koy indi firnde bi mooy lii ndax dëkk bi bu ñu koy sanc sëñ Modou Moussa Fall booba sama baay mi ngi sëñ Modou Moussa Fall sëñ Omar fekk ko fa
muy jarbaatam mu ne ko léegi nañ dem ci sama sang bi mu ne ko damaa bëgg a sañ ci dëkk ndax damaa dem ci sëñ bi mu ñaanal ma damaa bëgg a sañ ci dëkk mu ne ko nañ dem ci sëñ ma sang bi mu jox la ba mu demee mu ñaanal ko ne ko sëñ ma taal mu ne ko faal mu ne ko demal ca mbandi barkelu ya nga tànk ci ñetti mbandi barkelu mu tànk ci indi ko mu ñaanal ko ne ko boo demee def ko ci Touba Fall boo gisee Touba Fall ku fi nekk di liggéey di jaamu yàlla sama borom daan la defal tawféex képp ku fi jaarit te nekk sax ci njub foo génnee da nga gis yokkute ba nga xam ne yëg nga ne yokkute am na loolu moo indi loolu ndax moom nee na ma juróom-ñaari góor yàlla kenn ku ne liggéeyal naa la ba làq sa ngërëm loolu suñu waajur moo ko waxoon mooy sëñ Mara Fatal ndax li dalee ci maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Modou Moustapha Fall sëñ Mortala Fall sëñ Ablaye Fall Ndar sëñ Abdou Sakour Fall Naaru Kawsara ba ci sëñ Mourami te ci la wàccee ci jamonoy Xelkom sax am na heure bu ne magal gu ne ay cere lay defarlu cere baaraay defar ko ba mu baax mu sarte ko ci oto yóbbu ko Mbàkke jébal ko kii xalifa général de Baye Fall loolu la saxoon ba ci Xelkom oto la sarte ba ma ñëwee ci àll ba lañ ma wooyee ne ma sa waajur yónnee na fi oto boo xam ne nii lépp ay xéewal la mooy ànd ak moom dem jox ko sëñ Mourami te mooy ci Xelkom loolu mooy mujj daanaka mu ak mujjam ci loolu la mujj yónnee oto mu dem fa gannaaw gi la wàcc tey nag taxawaay bi wax dëgg yàlla ñun waa dëkk bi yëpp rafetlu nañ taxawaay bi nga xam ne ñoo ko taxaw ndax ñoom ñëpp ñoo ko daan ànd di ko def bu daan soq ñëpp daan ànd def ñu ànd ko Baye Fall yeeg ñëpp di ko liggéey bi mu fi jógee ko yàlla dogal na ñun ñi fi nekkit waa dëkk bi téye nañ ñi xam nañ fi ñuy teg lépp luñ jàpp ñoo ñoo ma koy bokk jàpp lépp lu ñu ànd rek ñun ñoo ko bokk di ko def bokk liggéey bi bokk lépp di ko def moo taxit nag dañuy sant Touba Fall bu baax di leen gërëm bu baax ndax lépp ñoom la wax dëgg yàlla sant nañ bu baax gërëm nañ bu baax asalaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Saliou nag ñi ngi ko ñaanal yàlla sama borom defal ko ay xéewal ba mu ñib si Sénégal fekk ñëbi ñu bokk liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall bi soxna Mariama nag sëñ Saliou maa ngi lay xamal ne la taxawaayam rafet na lool sant nañ bu baax gërëm nañ ko ndax lépp loo xam ne ñu ngi ko yëkkati ñoo moom a ko bokk lépp loo xam ne ñu ngi ko yëkkati ñoom moom a ko bokk lii yëpp nag yow sëñ Saliou yaa waral bés bi te fas yéene bés bi at mu jot ñu fas yéene di ko defee fii ci kër gi ndax yaatal lañ ci bëgg defee wuñ ko fenn fii lañ koy defee ci kër gi fas yéene di ko taxaw laajuñ la ci dara it ndax lu ci lépp lu ci war a def ñoo yow ci bokk yam danañ ci def lépp luñ ci war a def kuñ ci fekk baax na waaye nag fas yéene taxawu bés bi bu baax a baax ndax daayira bi la ñoo ci taxaw ñoo ci war a def liñ ci war a def sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp sëñ Mbay mii nag wax dëgg yàlla ñu ngi koy ñaanal mooy sëñ Mbay Ramatu wax dëgg yàlla mën naa xuuf ndax wax dëgg yàlla yaatal nañu taxawu nañu dimbale nañu suturaal nañu fii ci kër gi te xam nañ lépp Mbay moom wax dëgg yàlla nit ku lewel la ku nangu jabal la sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulah sëñ bi jërëjëf. mbokki asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu ñoo ngi siyaare képp koo xam ne yaa ngi safoo Baye Birame 2 TV di wax képp koo xam ne abonné goo na nga abonné xam ne site bi moo ñu may doole di commentaire tey partagé tey laal kër gi incha allah fas yéene dalal Yaay Fall yii nag ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp Yaay Fall yii ñu doon organiser safar ñu fas yéene laaj leen lan mooy njëriñu Yaay Fall d'abord ba pare ndax Yaay Fall dañ koy dégg rek du muuraay kese la wala dafa am liggéey ak lan mooy liggéey bi laa leen safar gi kañ leen ko commencé kañ ngeen ko commencé def ak naka ngeen ci réussir suba ba tey ak yeneen at yi comme daaw ni ngeen defoon ak ren lan ngeen ci yokk ak déwén lu ngeen fas yéene def incha allah lu xaj ci émission bi rek même pas 10 minutes même pas 20 minutes incha allah rabbi soxna Ndeye Khadija ñu ngi lay ziyaara di jox kàddu gi. asalaamaaleykum wa rahmatulah waa Touba Fall ñu ngi leen di siyaare lu bari di siyaare daayira bi di siyaare ahlu Baye Fall yëpp di siyaare suñu mbokk suñu rakk muy soxna Mariama mi nga xam ne tey moom lañ jagleel bés bi doon suñu rakk nag ju sës si ñun fekk suñu si kër gi di jëfee ndigal tey topp ndigal macha allah ñu jël yëf yi rek di safar gi tey jagleel ko nag jëwriñ joo xam ne ju mat a jagleel la muy soxna Mariama Dieng mi di soxna si Saliou Fall di jëwriñ moom it ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal yàlla suñu borom dellu sil ko fii si réew mi ba lépp lu mu mébét mu yeggale ko te yeggale ko sago si darajaay Muhammadu Rasulullah waaw Mouhamadou Lamine ñu ngi lay siyaare yow it di la jox sa wàccuwaay bu baax maanaam yaa ngi ma laaj lan mooy Yaay Fall Yaay Fall moom maanaam jëfee ndigal tey topp ndigal ñaareel bi teg si fu mu toll takkaayu liggéey
ñuqi joxe loolu ñuqi joxe waaw liggéey ñuqi joxe loolu mooy rôlu Yaay Fall boo ñëpp nag fas yéene di xëcc ñëpp ñu xaw si yoonu islam ak yoonu diine rek loolu moo ñu ñor laneen ñoruñu waaw loolu daal mooy rôlu Yaay Fall. wax nga ni lan mooy rôlu Yaay Fall. mooy liggéey ñuqi joxe. léegi Yaay Fall Touba Fall ñoom ndax ñoo ngi dundee loolu wala. waaw Yaay Fall Touba Fall yi moom ñoo ngi ci loolu. ñoo ngi liggéey ñoo ngi ñuqi ñoo ngi joxe ñoo ngi ñaq waaw loolu moom ñu ngi ci kawam bu baax ndax lépp lu war rek si rôlu Yaay Fall rek ñu ngi si taxaw. léegi seen programme bi la waral seen ndaje fii lan moo ko waral. suñu ndaje fii moom mooy 18 safar moo wara ñu ñëw fii daje fi ngir def ko fi jégleel ko nag soxna Mariama Dieng mi waa ahlu Baye Fall nag di ko def fii si Touba Fall nga xam ne lépp loo xam ne rek yëngatu na si Touba Fall rek buñ si jiituwu tim di suñ si gannaaw benn yoon. léegi nee nga safar moo leen fi indi. safar gi moom kañ la commencé kañ ngeen ko commencé def. waaw ñu ngi ko def na ren nag mooy deuxième édition bi. waaw. léegi jàpp nga daaw lan nag ngeen ko dundee woon ak ren nu ñu ko dundee am na différence wala. waaw am na différence kay parce que ñun at bu jot rek ahlu Baye Fall pour yokku. Yaay Fall yi yokku rek liñ defoon daaw yokku nañ ko ren waaw. man nga may wax benn bu ñu xaajee ci temps bi rek benn ba ngeen xëyee nag ngeen doxalee programme bi ba jamono ji ngeen toll ak lu ngeen bëgg matalee. waaw ba ñu xëyee ba ñu jullee suba ba pare rek dañoo dem pour booyal lakk beñe bi loolu si lañ njëkkee bañ paree si wàllu beñe bi ñu jàllar bu ko si café yi bañ paree si café gi ñu jàllar bu ko si wàllu reer bi berndeel yi nga xam ne moom la askanu Touba Fall war a reere tey jii képp koo xam ne mu ngi Touba Fall rek ahlu Baye Fall fas na yéene ak Yaay Fall yi jox la reer nga reer tey ngir jëmmi Rasulullaay ngir jëmmi Xaadim Rasul mi nga xam ne moom ñu wooteel nañ ko santale bis bii te ñun lépp loo xam ne rek Xaadim Rasul wax na ko rek xam nga Yaay Fall mu ngi si lool ndax ñun moom rek la ñu topp waaw sëñ Bamba rek la ñu topp waaw moom rek la ñu topp waaw. léegi wax nga ne bi ngeen xëyee ba léegi yéen a ngi ci programme bi def nga leen war a def ba jamono ji ndax bu ngeen reeree da ngeen di nelawi wala da ngeen di lan. ah déedéet duñ nelawi ñoo ba fajar gi xaar incha allahu rabbi parce que dañ fee war a jàng ay xasaay. man nga xam xasida yi kan moo koy jàng. ki koy jàng mooy suñu doom suñu juddu dëkk fii si Touba Fall muy sëñ Bay Fall nga xam ne mooy sëtëb sëñ Omar Fall moo koy jàng nga xam ne Touba Fall ñu ngi si fànn boo xam ne lépp lu sëñ Touba woote rek ñoom ña nga ca. kon soxna Mariama Dia soxna Mariama Dieng moom mooy jëruñu daayira bi mooy présidente bi moom itam la ñuy indi safar gi defee ko këram mu mel ni kon loolu sas la bu rëy te liggéey bu rëy la ci yoonu Yaay Fall kon mënoo cee ñàkk yëgri kàddu mënoo cee ñàkk ne yow wax nag ngeen dundee safar gi ak nag ngeen koy programme at yi itam comme li ko kii junjee léegi daaw am na nu ngeen defoon ren am na nu ngeen def lu ngeen def ren bu dee daaw ginaar ngeen rayoon ren lu ngeen rey bu dee daaw xar ngeen rayoon ren lan ngeen rey soxna Mariama Dieng. ziar bu baax di sant suñu mbokki soxna yëpp sant suñu mbokku Baye Fall di sant mboolem ku teew si bés bi rek ñu ngi lay sant bu baax di la ñaanal jàmm di wax rek safar gi moom lii rek moo ko waral yoon Baye Fall ndaxte ñu ngi ko commencé woon daaw ñaari yoon lañ ko defagum ren moo ko ñaareel daaw ñu ngi commencé woon di def ay beñeek yooyu noonu ren ñu ngi fas yéene def ay bernde ci suba gi ñu ngi commencé dugg si beñe beeg café gi ba ñu añee ba pare ñu jàll si wàllu bernde yi mi réeri noppi na ñu ngi si kon ñu ngi si wax ñu ngi sant bu baax di wax alhamdulilah. kon su ma déggee bu baax daaw beñe rek ngeen defoon. waaw daaw ndax def ngeen leneen lu dul beñe wala. waaw daaw beñe lañ defoon. ren def nañ leneen lu dul beñe. ñu ngi woo waa dëkk bi ñëpp ñu ñëw toog xaar bernde yi ñu yàq ka ñëpp ñu xewlu. guddi kon su ma déggee bu baax paaleen dinañu kontaan ren. waaw bu baax sax paaleen di leen kontaan tey bu baax ndax bernde yëpp a ngi fi manqué wul dara
incha allah. léegi lan mooy liggéeyu Yaay Fall ci Touba Fall ak daayira bii di Ahlu Baye Fall naka lañ ko sosee ak lan lañ réagir fii Touba Fall. waaw liggéeyu Baye Fall moom yomb na yombul ndaxte moom boo fi nekkee moom doo yaafus benn yoon ñàkk jariñu ndaxte moom saay boo fi nekkee rek yaa ngi xool li nga xam ne mooy jëmale wàllu Baye Fall gi kanam te loolu rek si leen dox chaque jour di ñàkk di dindi suñu poos di joxe di dugal si daayira bi waaw ñu ngi amal benn daayira nag ñun ñëpp loo xam ne lépp loo xam ne jëm na si wàllu Baye Fall gi rek ñun waa daayira bi rek dañ def si kémt lay kàttan ba doxee noonu niñ ko waxee si wàllu Baye Fall gi kon nag loolu dañ si am kontaante bu baax. ndax daayira bi dafay am ay cotisation comme chaque weer nga cotisation chaque année nga cotisation wala safar gi nag ngeen ko organisé ba mën a def réussir lu mel nii. waaw daayira bi am na ay règlement chaque gàmmuwaat gi ñuy amal si Touba Fall gi chaque weer chaque at mi soxna yi ñi ngi joxe 6000 Yaay Fall yi ñi ngi joxe 12000 loolu yëpp si biir daara ji la te joomi dëkk bi rek ñoo koy doxal kon nag loolu ak kontaante bu baax la safar gi nga xam ne mu ngi woon jublu si ba mu jublusee sama mbokku Baye Fall yi si daara ji ñoo wax ne soxna Mariama yow la ñuy jagleel ren bés bi maam si kontaante bu baax nag ndaxte daara ji ba mu si duggee yàggul daaw laa si dugg si heure bii dañ na ma ba ma jikkee dañ na ma yaay jëwriñu soxna yi yaay jëwriñu soxna yi may leen waa baax na lépp loo xam ne rek te kii dox nag lañ wax ne moom la ñuy àndal soo doxee ñi teg la si yoon wi soo doxul ñi tegg la teg fale te incha allah yoon woowu ñu nga xam ne teg nañ ma si maa ngi ñaan suñu borom jàppale ma si ba du ma si am benn jafe-jafe saay bu dikkee rek ma jéem a ànd ak ñoom liggéey bi ba mat ak sama mbokk Yaay Fall yëpp ak suñu mbokk Baye Fall. laaj bu mujj rek ci gàttal mooy da nga gis gars yi bu ñuy def safar dañuy wër di laaj yore leke di kepp yéen foofu ngeen jaar wala lii yéen a ko defal seen bopp. lii ñun ñoo ko defal suñu bopp ñun waa daayira bi ak waa dëkk bi ñëpp si jàppoo dëgg yàlla ndax ñoom ñëpp si jàpp soxna Ndeye Khady Diagne ñu ngi koy gërëm bu baax moom it jàpp nañ si liggéey gis nañ taxawaay Abdou Sow Modou Kara ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant ak ñi nga xam ne ñu ngi si àll bi Ibou Moustapha Ndiaye ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant tamit ki waral li yëpp mi sëñ Sali Fall di sama sang maa ngi koy sant bu baax di ko ñaanal mu ñibbiseeg jàmm fekk ñu si jàmm àndaale xéewal gu bëri loolu waaw di sant waa kër gi ñëpp nag bàyyiwuñu kenn. jërëjëf soxna Yaama Dieng kon kii moo ki doon wax moo doon présidente daayira Ahlu Baye Fall moo jiite kuréel gi wax na comme safar gi kañ lañ ko commencé naka lañ ko doon defee daaw beñe kes la ren dool na rey nañ gàtt kon déwén mën a nañu rey nag mu mel ne programme bi jeexagul gannaaw bu ñu xeeloo ba pare dañ ko ne ànd ak sëriñ Babacar Fall xasida mu fanaanoo guddi gi ba guddi gi jeex kon ñu leen jox rendez-vous yéen ñëpp incha allah rabbi ba bët set. Bye bye.
ilaha illallah la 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 ilaha لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله بسم الله فعل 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 وقدر فعل جابت بسم الله فعل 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 شو بداية بسم الله فعل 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 وقدر فعل جاب ديتا لا إله إلا الله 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 إلا الله إلا لا إله إلا الله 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 لا Hallelujah.